mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare ci barab bi nga xam ne ci lañu baaxoo di amalee waxtaan yi nga xam ne moom la muassasatul wafa bi xuquqil iman di amal ci weeru koor wi. gannaaw loolu itam xam naa dañuy njëkk a jéggalu bu baax ci yeex gee tàmbali li ko waral ay ngant yu xaw a woyof rek moo ko waral. su ko defee ñu ciy jéggalu bu baax a baax. gannaaw loolu itam tey jii ñi ngi dalal Serigne Mouhamadul Mourtada Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir moom Serigne Mourtada Mbacke mu ñëw teew fi ànd ak mbooloo mi mu àndal war ñoo amalal waxtaan woo xam ne mawdu bu am solo la, muy thème bu am solo ci as-sukuutu fi mahallil kalaam, maanaam noppi te war a wax, maanaam war a wax ba noppi. loolu moom mooy thème bi nga xam ne moom la ñu tànn pour mu defal ñu ci waxtaan. waaye lu jiitu loolu ñi ngeen koo xamee ci ñi fi mës a teew yépp, kenn ku ci nekk daañu xamle lenn ci ay yëngatoom. noonu lañ koy amalee moom tamit ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu dalal tey, muy Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir moom sëñ Mourtada. Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke mii nag mi ngi jàngee alquranul karim kokki, muy daara ji mag jooju nga xam ne moo nekk ci wetu Louga, ñu miin ko lool. fa la jàngee alquran ba mokkal ko, wattu ko, lijaasa yi nga xam ne moom lañ ciy def yépp muy bind ko, tari ko, lépp fa la ko defee. gannaaw ba mu fa jógee itam mu jàll ci daara Serigne Salih Mbacke ji ñuy tuddee got, fa la tàmbalee njàngum xam-xamam ba lu ci ëpp ci téere yi fa la ko jàngee. gannaaw ba itam ci la dellu si Touba ci Serigne Habibu, kër Serigne Habibu, mu jàng foofu. ba mu fa jógee itam ci la dem Mauritanie def fa ay at yu baree bari. bi mu jógee Mauritanie itam moom sëriñ bi ci la jàll Maroc def fa juróomi at, ba fa la amee lijaasa bu mag boobu ñu tuddee licence ak master, yooyu yépp fa la ko amee. gannaaw bi itam yemut foofu, dafa continuer ci France ci fu ñuy wax Bordeaux. foofu itam jàng na fa ba am fa lijaasa yu kawe. gannaaw loolu itam ci la dellu si waat Sénégal ci école bu mag bi nga xam ne fa la ñuy former jàngalekat yu mag yi, muy école normale supérieure. foofu la nekk daaw ba fa la amee shahada bu mag bi nga xam ne mooy tegtale ne jàngalekat la, former nañ ko, taxaw nañ ko ba mu mën a jàngale bu baax a baax, muy CAES kon muy shahadatu kafaa li ta'limi sanawiya. loolu fa la ko amee. lu jiit loolu itam nekkoon na ab jàngalekat ci daara Serigne Mourtada yooyu ci Géejawaay, muy Al Azhar. gannaaw bi itam nekkoon na itam lycée Limamou Laye, ñu jël ko fa comme jàngalekat mu di fa jàngale. kon lii ci gàttal moom mooy yëngatu yi nga xam ne sëriñ bii ñu dalal tey mu war a def ak ñun waxtaan fi la jaar. lii aslëf la rek ci ay jaar-jaaram. gannaaw bu mu fa jógee itam mi ngi néggandiku fu mu toll nii pour ñu war ko yóbbu ci daara yi ngir mu mën a nekk ab jàngalekat. tey jii nag sëñ Mouhamadou Mourtada mi thème bu am solo bii ñu ko jox, muy as-sukuutu fi mahallil kalaam, doon na thème boo xam ne bu jara teewlu la te it bu am solo la. gannaaw boo xamante ne itam yeggal na, daañu jox sëriñ si nga xam ne ñoom la àndal, sëñ Hamidou Lo, ñoom ñu def ay taxaw seetlu ci lii nga xam ne moom lay waxtaane. kon ni ñuy def mooy dañuy ñaan yàlla defal ko tawfiq te defal ñu ko. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الرسول الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ñi ngi nuyu mbooloo mi fi teew tey nuyu it kilifay dëkk bi di ci jiital Serigne Cheikh Khady mi nga xam ne moo jiite njabootuk Maam Cerno di ko ñaanal sun borom yokk fanam te may ko ak wér ba lim yéene liggéeyal lislaam lépp mu def ko ba mat sëkk. di rafetlu it jotaay bu baax a baax di am mbégte it teew ci ànd ak sëñ Murtada Bachiru mi ngir mu leen di waaj a defal aw waxtaan woo xam ne jàpp nañ ne wu ama am solo la te it lu mat a waxtaane la. comme ni ko sëriñ bi waxe léegi thème bi mooy as-sukuutu fi ma'radi al-xaajati ila al-bayaani iqraarun am xawfun am jahlun. maanaam noppi gi ñuy noppi ci loo xam ne dañoo aajowoo ñu wax ca ndax noppi googu saxal lañ war a wax la mooy dañ caa ànd wala boog ki ci war a wax li tax mu bañ caa wax daa am lu muy ragal wala boog da koo réere maanaam daa xamut lum ca war a wax wala boog loolee ñu war a wax daa agsiwut ca moom ba mu war ca ba mu man caa wax. kon loolu mooy te mu waxtaan wi insha allah. sëriñ bi nag waxtaan wi xaaj na ko ñaari xaaj am na aljaanibu nazari wal jaanibu tatbiqi. maanaam xaaj bu njëkk bi da ciy waxtaan ci wàllu pratique maanaam danañu indil ay nusuus ci alquranul karim ak ay nusuus ci ahadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak lenn ci waxi borom xam-xam yi yoo xam ne yépp li muy tegtale rek mooy lislaam diine la joo xam ne faaw dee sa war di wax mooy kon wax gi ci ñi ko war a def lu mënta ñàkk la. kon danañu indil ay aaya ci alquran ak i ahadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak lenn ci waxi borom xam-xam yi yuy tegtale loolu. bu noppee ci loolu nag beneen xaaj bi ci des dana jéem a tanzil loolu fil waaqi' maanaam fii ci Sénégal am na ay mbir yu fi xew yoo xam ne day mel ne noppi giñ ci noppi fés na lool ci ñi war a wax nag moo tax ñuy wax toujours nañ xam ne ñi war a wax ñoo tax ñuy wax kon ñi nga xam ne seen martaba aggut ci ñu war a wax ñooñu taxuñoo jóg. mbir yooyu di xew Sénégal tañ seetlu ne dees cee noppi ndax noppi googu ñu ci noppi dañ cee ànd lay firi wala boog ndax noppi giñ ci noppi dafa am lu ñuy ragal moo tax ñu bañ cee wax wala boog ndax noppi googu ñu ci noppi dañoo réere mbir mi soit ndax ki ci war a wax daa xamut lum cay wax wala boog ndax loolu xew bañ jàpp ne war na caa wax da koo yëgut. kon loolu ci la sëñ bi fas yéene waxtaan insha allah. bu noppee dana ko tëje ab xaatima boo xam ne xëy na dana ca wax lam segge ci yooyu nga xam ne moom la doon leeral ci ñaari poñ yu njëkk yooyu. bu noppee insha allah ñi fi teew ci boroom xam-xam yi ku ci am loo ci dolli rek bu ko waxtu yu mayee ak laaj yi nga xam ne war nañ ko fee laaj ñu tontu ci. kon ngir bañ a guddal dañuy jox Cheikh Mouhamadou Mourtada mu tàmbali waxtaan wi bismillah. noo ngi leen di ziyaare bu baax di leen ndokkeel ci weeru koor wi di weeru yërmande weeru ngëneel te yooyu yëpp ñu di ko jaarale ci seeni yoxo surtout ci loxo Serigne Ahmadou Mbacké mii nga xam ne sabab la ci suñu teew fii mu jot li ñu ko sunu maam Serigne Cheikh Khady Mbacké jaarale ko ci moom ak mboolem waa Darou Moukhty mu dem ci loxoy Serigne Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké. gannaaw buñ leen nuyoo ndokkeel leen ci initiative bu màgg bii nga xam ne muassasatul Wafa moom la jël ngir yar ay doomi réewam ngir
dindi leen ci ak ñàkk a xam ba tax mu taxawal jotaay yi xam-xam yu riche comme yi def ci yeyoo lool ñu tanwiix ko waaye ñu sant ko bu baax a baax. kon ni ko Sëriñ Hamid waxe léegi waxtaan wi moom mi ngi focalisé wu ci ni ñu ko waxe woon noppi as-sukuutu fi ma'radil xaajati ila al bayaan. bu ñu demee ba soxla woo wax ñu noppi googee ñuy noppi lan lay tegtale ndax day tegtale ne dañoo d'accord ci li ñu wax te ñu waroon ci indi ay leeral wala dafa am benn quwwa xaarijiya bu nekk suñu ginnaaw maanaam benn force bu ñu teree wax moo tax ñu noppi wala boog réer moom moo ko waral ndax réer itam day ñëw ci ñaari maanaam benn dañoo réere li ñu war a wax ba mënuñu caa wax wala xabaarub li ñu war a wax ak siwul ci ñun bañ war caa mën a wax te lépp ak réer rek lay tegtale. ñu gis ne l'islam diina la joo xam ne diinay boole la day boole waaye bu boolee day fexe bay défendre lépp loo xam ne li mu boole woon mën naa tax mu tàqali ko waat lépp lu jug mën a tàqale li mu boole woon rek l'islam day taxaw jàkkaarloo ak yow ngir loolee bañ a am. xayriyatul umma mi ngi dellu ci ne ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar te digle lu baax ak tere lu bon bu ñu koy tasawur ñaare dañuy wax ne wax lay doon ci 85% waaye bu fekkee digle ci jëf moom du posé lu ëpp 15%. maanaam 85% yi li ngay tere da nga koy ifsah maanaam da nga koy wax ñu mën koo dégg 15% yi nag xañ na mën ngaa jëf nit xool la roy ci li ngay jëf ngir jub te da ngeen a xam ne jëf ji nga xam ne dafa ànd ak xam dafa dul yem mukk ak jëf ji àndut ak xam moo tax ki nga xam ne da ngaa boole wax ak jëf mu jël ko du yem ak ki nga xam ne nii day jëf te xamul. kon xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dañ ci ràññiku mu mat a bàyyi xel bu baax a baax. bokk na ci itam bu ñuy xool uslubu alquran bari na lool lu ci yasalunaka di rot maanaam loo xam ne ni laaj la ak tontu buy dox ci diggante nit ñi ak seeni yonente wala nit ñi ak seen borom sax di ci dox te dañuy gis ne uslub boobu yasalunaka ci alquran saa yu ñu ko gisee xul rek moo cay topp dafa mel ne buñ la laajee tontul ci wax gisaguñ ci benn yoon bu mu rot boo xam ne ni tontu ci jëf la lu dul wa isa sa'alaka moom xool nañ ne bi gisuñu ca xul xañ na gisuñu xul waaye li ëpp ci yasalunaka yi rot ci alquran boo ko xoolee xul mooy doon jawaab ja maanaam koy wax mënta ñàkk ndax gis loolu yasalunaka ani saati ayyaana mursaha fii ma anta foofu amul xul xañ na bu ngeen koy seetlu bu baax ak wa isa sa'alaka ibadi anni te boobu mooy sa'alaka fii day mel ne mooy buñ la ñaanee wala buñ la laajee nga laaj ma war leen a jox boobu moom bàyyi leen ak man damay tontu directement ndax xam ngeen ne yàlla bu ne yonente bi buñ la laajee nangam nee leen nangam maanaam da koo sa tontu ba pour mu tontu bii nag bi gannaaw ndimbalul yàlla la ñuy laaj suñu borom mooy joxe ndimbal wala mooy joxe ak mayam kooku moom mooy intervenir directement du soxla woo mu naan ko xul ndax mënu ko wax ne ko xul inni qaribun ujib waaye danaan ko rek fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. yasalunaka lim rot ci alquran bari na lool lim nañ ko fii waaye mën nañ cee joxe rek ay exemple. yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitun linnas yasalunaka ani shahri alharami qitaalin fihi qul qitaalun qul yasalunaka ani alxamri wal maysiri qul fihima yasalunaka ani saati ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi
yasalunaka anil jibaali faqul yansifuha faqul. gis nañ ne kon baatu su'aal saa yu ñëwee rek jawaab day am te jawaab xawli lay doon. kon loolu lu muy tegtale mooy noppi moom ci alquran jiitaluñu ko ci ay wax, ndax yonente bi sax ba muy woote ci Makka te amagul doole ba mu demee ba yàlla ne ko fasda bi ma tu'mar dafa daal di tàmbali di wax nag bàyyeetul dara. lépp loo xam ne nii dana tax aw ummaam dund ci jàmm, dund ci ak gëm yàlla, dund ci mission bi leen yàlla confié fii ci àdduna ñu matal ko, dafa fexe woon ba daawu ko yeexe. loolu tax boroom xam-xam yi dañ daan wax ne laa yajuuzu taxirul bayaan an waqtil xaaja. bu ñuy soxlaa dëgganul bayaan di kii. yonente bi mënoo koo laaj boo xam ne nii ñëwagul ci alquran yàlla taxaw di xaara benn bis wala ñaari bis pour tontu la, déedéet, loolu dëgganul. saa yu laaj amaan rek alquran day wàcc ci sens yi pour bañ a taxir bayaan boobu. kon loolu itam am na lu muy tegtale, maanaam dafay tegtale ne uslubul quran fi raddi ani su'al uslubun qawli la amali. bu ñu demee itam ci uslubu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ba tey ci uslubul quran mission yonente yi salawatullahi alayhim ajmain gisoon nañ ne mission wax la. waaw yonente yépp daanaka, ndax laqad arsalna yi root ci alquran yépp boo ko seetloo fa qaala wala qaala rek moo cee topp. laqad arsalna heure bu ñu yónnee rek bu ñëwee li ñu njëkk a def duñ ne ko déedéet boo demee taxawal ci seen kanam julli wala taxawal ci seen kanam woor wala taxawal ci seen kanam sangu, waaye dañ naan boo demee ci ñoom nee leen. boo nee leen nag bañ nangu nga doog leen a leeral la nga ne leen naka lañ koy. loolu mooy uslub bi. moo tax gis ne laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaala ya qawmi ibudullah wa ila aadin axaahum huudan qaala wa ila samuuda axaahum saalihan qaala wa ila madyana axaahum shuayban qaala. ñépp kon ci ñoom boo seetloo xitaabu alquran mooy bu leen yónnee pour ñu matal seen mission boobu il faut ñu wax ak ñañ leen yónni ba noppi. bu ñu leen waxee ba ñu nangu, ndax xam ngeen ne l'islam sax 5 piliers yi l'islam yi te mooy juróomi ponk yi, li ci njëkk rek wax la mooy ñaari shahada yi, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah. ñaar yooyu wax la ci ngay duggee ci l'islam ba pare. bu la l'islam boo duggee nag ba def sa signature ba ne ko léegi kat nangu naa tudd ñaari baati seere yi, nangu naa ne sama borom rek ay borom, yonente bi la yebal ci man ak ku mel ne man, mooy léegi nag tuqimu salaat wa tuti zakat wa tasuumu ramadan wa tahujjul bayta. léegi nag jëf yi day daal di ñëw, ndax ñaari baat yi nga jot a wax kat lii lay signifier. maanaam boo ko bëggoon a appliquer ni dañ naan théorie la, waaye boo ko bëggoon a appliquer maanaam mooy nga taxaw ci. ni nga ciy taxawee mooy booy julli da ngay wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ci biir julli bi. booy woor da nga ko ciy wax, booy aj da nga ko ciy wax, boo joxe azaka da nga ko ciy wax, ndax lépp yéene lay demee. innamal a'malu binniyati wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. kon gis ngeen ne uslub yooyu yépp uslub xawli la. kon day wane ne wax la ñu jiital surtout bu ñu soxlaa wax, ndax noppi moom dana ñëw ci kanam ñu ne li koy waral bari na, waaye da ngeen ci seetlu ne am na ñoo xam ne sax da nga noppi léeg-léeg ngir reetaan nit ki mu wax loo xam ne nii wóor na la ne kii bu xalaatoon lu mu néew xelam war cee dem ba pare mu ñëw di ko wax, loolu da ngay léeg-léeg doo soxla woo sax di ko tontu. léeg-léeg mën nga koo def pour weddi ko, xam nga ne boo waxee ak moom rek da nga koy may sens mu daal di jàpp ne ci tontu gi nga ko tontu fi nii. am na ci ñoo xam ne dañuy interpeller kilifa diine yu mag yi, mais bëggoon nañ mu tontu benn tontu rek bañ mën caa jaar yaatal affaire ba gën koo waxee noo xamante ni yow da nga leen di yokk daraja te fekk ñëw amuñu ko, waaye kooku da ngay noppi lil inkaar. yooyu yëpp danañu ci ñëw. buñ demee ci kon gis nañ ne uslubul quran loolu la. yonente yi seen mission ci kaw suuf wax la woon moo ci ëppoon. gis nañ ne itam
xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci dem mu ràññi ko mooy xeet la woo xam ne nii day digle lu baax di tere lu bon te loolu ci wax lañ koy jaare kon yooyu yëpp bu dee tegtale dara day tegtale ne wax alquran jox na ko lool gëdd ndax lim mën a soppi. buñ demee ci sunna itam la même chose la ñuy gisaat ndax dañuy gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne man raa minkum munkaran xadis bu ñëpp mokkal wala ñu gën a bari fal yughayyirhu bi mu ne fal yughayyirhu boo gisee lu baaxul te mooy munkar gi alquran waxoon wa yanhawna anil munkar mu ne la saa yoo gisee munkar te munkar moom yaakaar naa ne mooy li nga xam ne nii waxtu wa nga koy def doo bëgg ko la ca fekk wala bu la ca nit fekkoo di doo bëgg mu nettali ko ndax dafa doyee di dafa xeebu loolu mooy munkar kon munkar boobu nit ki bu ko dee def boo ko gisul yàllaa ko suturaal dana ko déggee ci si biiri waaraate ci biiri wax mu mën a tuub ci diggam ak boroomam waaye boo ko gisee nag am na lu la war sa digg ak moom li la war mooy da nga koy dimbali gi mooy li yonente bi waxoon ne unsur axaaka zaliman aw mazluman dimbalil sa mbokk moo xam dafa tooñ wala dañ koo tooñ ñu ne ko waaw ku tooñ moom ku ñu tooñ moom xamees na ko mën nga koo dimbali mu jot ci àqam waaye ki nga xam ne nii dafa tooñ ni ñu koy dimbalee mu ne la da nga koy laabire wax ko ne ko lii nga def awul yoon bu ëllëgee nga bañ koo def loolu ndimbal la ci moom. kon bu ne fal yughayyirhu dafa andi ay maratib dafa wax ne boo gisee lu baaxul lu lislaam balaame loo xam ne nii nanguwuñ ko ci xel na nga ko soppi mooy la waaye soppi gi nag ñetti étape la am na nga ko soppee ci sa loxo ndax jëf waxtu woowu moom la ñu jiital boo ko mënta soppee sa jëf te loolu ñi gën a bari ñu ko daan def mooy sultaan wala amir wala imam koo xam ne nii dafa am nufuus gu am nga xam ne ni bu ne woon kii ga dafa sàcc dañoo war a dagg loxoom nit ki taxaw na yor jaase bu ne ko dóoral mu dóor kooku am na sultatu taxyir bil yad am na doole bu bëggee soppi ci loxo mu soppee ko boo demee ci nguur dafa am doole jooju moo tax bu bëggee tëj nit ki da koy yomb lool day indi lu tuuti rek ci ay tuxam teg ko ci sa kaw daal lay jël tëj la te doo ci mën dara parce que mën naa taxyir kon da ngay loolu moo ci jiitu kon ñun da ngay gis ne am nañ benn handicap bu ñu dal mooy jullit ñi gannaaw amuñu buuri jullit ñi àtte woowuñu ci ak njullit ba mën a àtte seen bopp ci li yàlla wàcce dañoo mujj di àtte yoo ji ci ñeneen looloo tax taxyir bil yad jafe ndax bu njëkk suñu aada Sénégal fii mooy boo daan gis xale sax bu saaga sañ nga ko romb mbéj ko wala nga yar ko delloo ko ci yoon te bu waajuram ñëwee yow lay àndal dara ciy sant te pourtant léegi boo ko defee police sax mën na la cee fekk wala ñu tëj la mooy dem nañ ba léegi a taxyir bil yad moom yakaadu yakunu mafqudan te boobu mooy martaba bi yonente bi wax ne moo ci njëkk ñaareel bi moom mooy fa bi lisaanihi fa in lam yastati fa bi lisaanihi mooy nga wax ko dénoncé ko nit ñëpp dégg ko xam ne diw mi nekkul ci yoon te bari na nag luy xew loo xam ne nii bu ñëpp taxawandoo wax ko rek mu deñ waaye bu ko kenn waxee du am doole parce que kenn du maye doole mbooloo rek mooy doole te loolu kenn ëpp ci doole ñi war a wax tey ay kilifa ñu di leen diglu wax ndax am na ñoo xam ne seen wax représenté wul dara mais ki nga xam ne nii lu mu gàtt gàtt da nga wàññi ay téeméeri nit wala ay junni nit wala lu ëpp million nit ñu di ko diglu kooku bu waxee ci waxam jooju dina am solo lool moo tax l'islam daf koy soxla jiital ko ci leneen lu mën a doon. ñetteelu martaba bi ci yonente bi wax mooy fa bi qalbihi wa dalika ad'aful iman fa bi qalbihi moom mooy sukut mënoo jëf mënoo wax da ngay noppi mettilu ndax noppi mettilu ci xol mooy noppi da ngay noppi comme da ngaa noppi gis ngeen ne sukut ci même ci hadis bi daraja bi gën a suufe moom moo ko sa jël kenn soo ñëwu ci gis nañ itam beneen xadis buy wane solos wax ak solos noppi léeg-léeg ndax yonente bi dafa wax ne inna allaha tajawaza an ummati ma xaddathat
bihi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam li feeg waxoo wala nga jëf li nekk ci sa xel kenn du la ci topp. xam ngeen ne xel bu fekkoon nit ki lu ci rot ñu bindal ko ca bàkkaar ki ñuy dem àjjana dana néew, ndax lu ne mën na koo xalaat. waaye dañ naan la bàyyi nañ la lu ne xalaatal, waaye nag bul génnee, bul wax, bul jëfee li ngay xalaat. heure boo ko jëfee rek àtte bi ñëw na, ndax àtte ci kaw jëf wala wax rek ci lay aju, waaye du aju ci noppi. kon seetlu ngeen ne fii noppi ci loo xam ne nii amul njariñ, comme lu mel ni ki ay jëw, toog fu ñu koy defee, wax lu amul njariñ, loolu noppi dañ ko fa favoriser. kenn waxuy fa ngay wax ndax amu fa njariñ. bokk na ci li wane ne noppi léeg-léeg tamit day ñëw sax amee sensu iqraar. aaya wi suñu borom ne waqad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum. gis ngeen ne aaya wi day wax ne saa yoo gisee ñoo xam ne kiimtaani suñu borom yi la ñu nekkee di leen di reetaan kiimtaan yi ak di ko foyee ak di ko nàngam, yow mi jullit bi sa dawru mooy foofa bul toog ak ñoom. fala taqudu ma'ahum, fala taqudu ma'ahum mooy tere bu njëkk bi. li tax ñu tere ko moom dafa indi xatta daa ne xatta yaxuudu fi xadiisin gayri. bu ngeen toogee ak ñu koy def rek day man ngeen ànd ak ñoom sax te du ngeen yëg ne yéen a ngi koy def. te bu ngeen ko defee rek innakum isan misluhum, yéen ak ñoom a yam. pourtant mu jarradu nga toog rek fu ñuy ŋàññee sunu borom te jugoo dem atte yaa ka koy ŋàññi yéen a yem atte. ci aaya yi bu ngeen demee ci borom xam-xam yi noonu lañ ko gisee. sa xukmu mooy xukmul mustahzi. kon loolu day wane ne dangaa war a wax pour soppi li kooku di def ak soppi li yàlla wax ne wala tasubbu alladhina yad'una min dunillahi fa yasubbu allaha adwan. dem koo xam ne ni wóor na la boo ko saagaa mu saaga sa borom, saaga ko mooy yow yaa jubloo saaga sa borom rek da ngay daw saaga ko. koo xam ne nii li ngay bañ wóor na la boo ko defee mu jéggi la dem ci ki nga koy bañal, kooka loola waroo koo def. gis nañu itam ci waxi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi sayyidatuna Aïcha laajee ne ko ab bikru kuñ mës a denc moom bu ñu koy istizaan naka lañ koy istizaanee, mu ne ko ca début ba day wax, mu ne ko waaye moom tamna'uhal hayaa'u minal kalaam, maanaam kersa day tere xale wu jigéen, suñu xale yu jigéen yu njëkk ya xañ na léegi bareetul mi ngi wàññi ko bu baax, waaye kersa dafa leen daan tere bu nit ñëwee di wax yooyu ñuy tontu. mu ne ko idnuha sumatuha, ak d'accord am mi ngi ci noppi ga mu noppi. kon war na ne noppi foofu ñëw na bi maanaam iqraar, ndax moom mi ngi noppi ba pare ñu jël àtte ak ci kawam, mooy àtte ko d'accord lañ ko jox. kon dafa mel ne d'accord na. kon loolu yépp ay xadis la. bokk na ci xadis bu ñu mën a wettali ko itam mooy bi yonente bi wax ne sayyidu shuhada Hamza bun Abdul Muttalib wa rajulun qaama ila imamin jaa'ir fa amarahu wa nahaahu fa qatalahu. nee na shuhada yi seen chef seen sang mooy Hamza bun Abdul Muttalib. daa di wax ak kan mu ne ak ki nga waa joo xam ne dem na ci kanamu buur wax ak buur bi dëgg tere ko ay caaxaan, buur ba daat koy rey. nee na kooku moo topp ci daraja ci Hamza wala ñoo yem daraja ñoom ñaar. kooku gis ngeen ne xam na ne moom waxtu wa muy jug di wax ak buur la ko ca mën a fekk na ko fa, fekk na ko ci, ndax mooy wóor na ko ne bu waxee ak buur mën na koo rey. waaye téewul ragalut wax ak buur, déedéet tajarraa wa taqaddama ba ci buur bi mu wax ko loolu, buur bi rey ko. yàlla ne ko ñame googu nga ñame, ñàkk a ragal wax dëgg googu nga ñàkk a ragal a bañ a wax dëgg tax na nga faatu gi, loolu dina tax ma yéegal la
ci àjjana yu kawe kon lu kooku day favoriser wax même bu fekkoon léeg-léeg coono bu metti daf ciy topp borom même bu coono bu bari bu ci doon topp borom sax nit dafa war a wax kon lii mën nañu wax ne yenn la ci sunna yoo xam ne ni dafay tegtale ne wax ci barab bu wax am na wàccuwaay bu kawe ci lislaam même bu ñu demee itam ci ulamaul usul yi nga xam ne ni qaadu al qawaida fexe nañ ba li ñu soxlawoo ci suñu ay àttee lislaam ñu dajaleel nu ko ci benn ibaara bu gàtt ibaara boobu làmboo lu bare bare yi tudde ay qawaid ñoom itam wax nañ ci lii ñuy waxtaane ñun tey ji as-sukun ndax dafa am benn qaida bu mag bu ñuy tuddee al yaqinu la yazulu bi shakk mooy lu ñu xam ne am na lu amagul wala ñuy sikk sàkka ne dina am duñ dàq li am ngir lii amagul wala lii nga xam ne ñu ngi sikk sàkka dina am ak du am al yaqin la yazulu bi shakk xam nañ ne diw mii judd na dootuñu waxtaane ak buñ ñee faatu na dañuy daal di xam ne judd woon na kon juddu ga amoon na moom amul problème faatu gi la ñuy jéem a xool ba xam dëgg mën naa am na wala amul lan moo koy saxal lan moo ko saxalul ñu doog a waxtaan ca loolu waaye yaqin bi amoon moom laa yazulu bi shakk moo tax da ngay gis fuqaha yi léeg dañ naan nit ki bu jàppee ba mu wóor ne ko ne jàppoon na mu ñëw ba ci biir fii di sikki sàkka ba xam sama jàpp li man jàppoon naa wala jàppuma nee na danaan rek jàppoon naa sama jàpp mi dootuma ko yàq ci li nga xam ne nii sikk sàkk rek ci la juddoo am na loo xam ne sikk sàkkawu ma ci mooy wóoroon na ma ne jàppoon naa kon li nga xam ne nii ci laay sikk sàkk mooy toj naa tojut wala jàpp wala loolu dootuma yàqal dara damay daal di jël lu njëkk la rek binaa ko ci kon qaida usuliya boobu ñuy wax al yaqinu la yazulu bi shakk qaidatun kubra tandariju taxtaha qaidatayni suxrayatayn loolu dafa am qaida la bu mag da nga naan qaida bu mag la boo xam ne nii dafa ëmb yeneen qawaid yoo xam ne nii yu ndaw la waaye dañoo làmboo ay maani yu bare bari bokk na ci qaida yooyu mu làmboo mooy laa yunsabu ila saakitin qawlun lakin as-sukutu fi ma'radil xaajati bayaan kon dafa mel ne mooy suñu tem bi da wax ne asaakitu laa yunsabu ilayhi qawlun ki noppi duñu wax ne wax na waaye nag bu fekkee dafa noppi ci barab boo xam ne nii dañoo soxla mu wax foofee lañ naan nag noppeem googee wax lay tegtal bu fekkee noppi na te ñu xam ne noppi gi mu noppi kenn soxlawul mu wax kooku duñu wax ne wax na mukk waaye buñ nee noppi na ba pare dañoo soxla woo mu wax noppeem googu dañ naan d'accord nañ loola tax bikro li muy doon xale bu jigéen bu ñu soxla woo mu wax d'accord naa nanguwut a wax dañ naan d'accord na waaye pourtant bu fekkee d'accordul l'islam du jël sumaat gi ndax dañ naan day wax moom du li muy bañ du ko nangu du kenn du ko yóbbul jigéen li muy bañ doo nangu kenn yóbbaale ko ci waaye lim nangu nag mënees na ko ci yóbbaale loolu tax ñu gis ne lim nangu mooy noppi gi da ko yóbbaale waaye lim bañ dañ naan déedéet bu bañee faaw day wax ne dafa bañ kon laa yunsabu ila saakitin qawlu loolu gis ngeen ne qaida fiqhiya usuliya la ndax dañuy wax ne suñu borom subhanahu wa taala jëf yi wala àtte yi ci jëf yi rek la ko aj wala wax yi waaye du ko aj ci leneen lu ñaar yi nit ki bala ñu ko àtte ji moom ne def na bàkkaar wala def na tuyaaba dafa jëf wala mu wax ku jëful waxul kenn du wax ci yow lool moo tax jëf rek a wóor qaida boobu daanaka am si la yi ñu joxe woon ci sunna yépp da ciy dëggu am si yooyu yëpp day dëgëral qaida bi day wane na qaida bi lu am la ndax misaal mu njëkk mooy inna allaha tajaawaza yàlla amul soxla ci liy wëndeelu ci biirum xel li fekk boroom xel ma génnewu ko bu ko génne ko nag mooy mu exprimer ko
ci ay wax wala ci ay jëf boobaa daal yàlla doog a am soxla ca lam def waaye bu loolu amul yàlla amul ci soxla loolu day wane ne ku noppi moom laa yunsabu ilayhi qawl laa yunsabu ilayhi qawl aaya yi tamit aaya yi ñu waxoon léegi ki nga xam ne nii day ŋàññe suñu borom ci kanamu koo xam ne wóor na ko ne bu ko lu mu wax ci yàllaam ba demoon kuy jaamu aw nag tey jii boo saagaa nagam boobu day saaga sa yàlla te yow léegi yow yaa bëgg a tooñ sa yàlla moo tax ngay saaga yàllaam dangaa war a noppi foofu ndax boo noppiwul la muy jur yow yaa koy sabab te boobaa yow la ñuy teg àtte bi parce que wala tasubbu alladina yad'una min dunillah fa yasubbu llaha adwan bi ghayri ilmin ndax ñoom duñ ko xam lañ jàppe yàlla rek moom lañ jàppe yàlla xam nga ab jullit li ko sonal mooy dafa fekk règlement intérieur yi nga xam ne suñu borom wax na ne nii la jullit bii doxee mu signé ko daal ne man d'accord naa ci bi nga ko xasee d'accord dangaa mën a tuta yem ak keneen ki ko d'accordul boo demoon ci tubaab bi boo ne ko naan sàngara dafa araam dafa lay xoolaat ndax moo xamul luy araam ak dagan waaye yow nga xam araam ak dagan yow la àtte bii dal sa kaw loolooy tax gis nañ ne yonente bi daan na wax ne man lam yaxafillaaha lam ya'sihi ku ragalul yàlla du ko mooy ndax ki nga xam ne nii ragalul yàlla la muy def moom ci boppam tuddewu ko mooy donte boroomam da koo jàppee ku koy mooy moom du ko tudde mooy te yu ci bare bari ay mustalahaat kon jaanibu nazari bi manees na koo tënk ci loolu maanaam misaal yi ñu jël ci alquran misaal yi ñu jël ci sunna misaal yi ñu jëloon ci mission yi boroom xam-xam yi mu des nag beneen jaanib mooy jaanibu tatbiqi pour loolu yi ñu wax lépp ñu mën koo appliquer fii waaqi'ina al mu'ash ci ñun li ñuy dund loolu naka lañ koy defee loolu dafa soxla woo ñu tudd yenn rek yi ci des ñu bàyyi ko ñuy diglu dinañu ci mën a dimbali ñoom jaanib bii nag application bi bu ñu ko seetloo dafay ñëw rek ci comme kuy ay laaj lay dikke xeeti tasaawulaat la yoo xam ne kenn ku ci nekk am nga ci sa réponse boo xam ne mën naa wuteeg sa moroom ni nga koy gisee tey bu ñëwoon bëre ci Sénégal bëre ñu bëgg ci appliquer as-sukuutu fi ma'radil xaaja fi ma'radil xaajati ilal bayaani lan lañ fay wax ci bëre dañuy gis ne xeeti fo yu baree bari yi am ci réew mi dañ cay gis loxoom ku ko waroon a xeex masalan bëre danga gis ku baax ku ñuy tudd nga gis ab bërekat taxaw ne diw moo ne ma nàngam wala diw moo may soutenir maanaam moo may dimbali sama nàngam te kooka doon ku waroon a xeex loola dangay gis ne kilifa yu baax ñi ngi fi te loolu di ay phénomènes yoo xam ne nii umma bi dañ ciy jaar te day yàq seenu doxin jëm ci àjjana xam nga li yonente bi waxoon ne gis naa ñu bari ñi ngi xelu jëm sawara te pourtant de dañ may tuddoo xelu jëm noonu mooy lan maanaam mooy la la cay yóbbu toujours yaa nga ca waaye li la ci yóbbu tey jii kan moo ci war a wax man damaa jàpp ne kër goo dem borom kër ga mooy responsable ba mbooloo mooy dem ay mbooloo la yu composé mbooloo mu mag mbooloo mu mën a doon ka ko ca jiite moom mooy responsable mbooloo ba ñu dem ca mbooloo ba ca gën a mag masalan lislaam yónnante bi moom mooy qaa'idul a'la lil islaam mais teewul lislaam dafa am ay firaq yu bokkul boo demee ci am nañu waa sunna chia yaa ngi fi même ay mu'tazilaat ñoo ñëpp koo ci dem bu waxee yow day jàpp ne moo la gën a doonub jullit day jàpp ne itam moo la gën a appliquer li mam kon bu yónnante bi waxee mooy seen njiit ñoom ñëpp ñu gis ne yónnante bi moom ci ak nekkam amul lenn lu mu daan dummóoyu daawu ci wax bu fekkee loola laal na lislaam njiit yooyu ci seen biir tamit ndax boo demaan ci firaq yi da nga leen di fekk ñu wute mais firqa bu nekk am na njiitu boppam ndax dañuy wax ne tasawuf xam nga dafa romb ay maraaxil yu bari
am na lu ñu daan wax ak tasawufu saafi nga xam ne ni ñoom imaamul Junaydi ak gaa yi jiitu ci lañu gënoon a tënku bokkut ak tasawuful falsafi bi nga xam ne ñoom Farabi al-Kindi ñoom Ibnu Sina ñoom ñooñu dañ cee yëngu woon bu baax tasawuful falsafi nga xam ne dañoo xaltoon diggante falsafa yunaaniye bu grec bi ak tasawuful islaam am ak tasawufu turuqi nga xam ne ci tariqa rek lay jëm dañuy jël tasawuf askanale ko ci jëmmu comme ni ñu koy askane Ash-Shadhili ay Tijani ay nangam am na ñoo xam ne dañoo jël aw yoon ba yoon woowee ñu koy askanale ci ñoom loolu la ñuy tuddee ak tasawuf ak turuqi loolu tax seetlu nañ ne si Ahmadou Bamba bu ñëwee kenn askanalewu ko yoon wi dañoo al murid am bu ñëwaan ak tariqal mbakkiya kenn duñu ci mën a génne lu ñuy wax rek day dëggu ci ñun waaye bi mu tegee ay mabadi ak ay ususam ne man ci lii laa fondé da ngay daal di gis ne ci at-tasawufu saafi lay dem ndax mënoo leen a tàqale ñoom ñaar kon lu mel ni ki bëre yi li ci nekk lépp ci lu arab xeetu tabarruj gi ci nekk maanaam wu ñu say awra xeetu mulaakama dóorante lorante gi njabarante gi tuur deret gi ci am rey ay xayawaanaat ak rey léeg-léeg sax ba ci bakkan ngir rek daan yéen pour yéen loolu kan moo ci war a wax d'accord naa ne man ci sama biir kër war na maa wax sama soxna ne ko bul dem mukk stade bul jënd benn billet war na maa wax sama doom loolu waaye nag man itam am na ku ma war a wax ne ma waxal sa njaboot nangam ndax man kilifa laa ci sama biir kër waaye nag ab donga laa ci sama biti kër ki regroupé boppi borom kër yépp war nay wax ak ñoom waxtu wu nekk ci lu leen concerné ak luy tax seenu doxin aw yoon bilaks bu ñu xoolee da ngay gis sax ne safaan bi léeg-léeg mooy am kilifa ku baax di ta yit am mbër di ko dëgëral jox ko xaalisam nga gis ab boykat taxaw ñu yëkkati nangam million may la te ka la ko wax pourtant dafa war a xeexal lislaam nangam million lay yëkkati jox la ko kooku may gëm la koy may fan ngeen koy dugal ndax dafa lay saxal ci li nga nekk ndax dafa ragalut ndax dafa réerut kon dafa bëgg laa wax ne la li nga nekk bég naa ci comme bég naa ci lii maa la ko daxamoo maa la ko dimbalee continuer bu dee mbër nga mu ne la maa lay ñaanal kenn dootu la daal wala koo bëreel daal ko kon kay nee na la bëree baax na te pourtant mboolem ñuy def yëfi caaxaan yooyu fii ci Sénégal ñi ngi askanoo ci niti jullit ñi ak njiiti jullit ñi xañ na man damaa jàpp ne loolu iqraar la maanaam dañ leen a saxal ci jëf jooj ñuy jëf képp ku la ñaanal ci bëre wala mu may la xaalis ci musique wala yu mel noonu pour man daf laa jàppale te pour ça axe bi la ñuy séntu ba dañ ciy gis sax yenn kilifa yu baax fa jazallahu anna xayran Cheikh Abdourahman sëñ Mbàkke Abdourahman bi mu ci defee iftaam boobu mais nit ñu bari dañ koo seetaan te ñoo ko waroon a musaanada mooy kilifa yi taxaw na am jura taxaw ne lii baaxul ndax bëre ci lislaam bu njëkk nangu woon nañ ko maanaam mooy bu fekkee dóorante amu ci yii ñuy def yépp amu ci mooy lorante geeg njabarante geeg nangam bañuñu ko ndax sax na ci sunna waaye nag bu ci yii amee yooyu moom moo ko yàq ba tax na dëgganatul ba mu ko waxee rek tey jii bu ñi am baat ñépp maase woon wax la mu wax rek noon bi day daal di ragal deltu ginnaaw dootu taxaddum waaye da ngay gis ne yu mel noonu boo ko waxee noon baag ñëréer tamit na ñoom ñépp dañuy àndaat dal ci sa kaw ña la waroon a dimbali ñépp noppi bàyyi leen loolu moom laay tuddee ne léeg-léeg xawfu daf koy waral te loolu dina ñëw ñuy wax ci saxaafa fii ci Sénégal mooy affaire journalisme dafay dimbali bu baax opinion publique ci lool
parce que dañuy seetlu ne lu ci bare bari télé yi ak rajo yi ñoom ñooy jàllale wax yu ñàkk solo yi te wax yi ci am solo bu ñu ko tegee benn yoon bàyyi ko te jullit ñi amuñu fullay wut seen média yi bopp saytara ko maanaam saytu ko ba la leen ca neex di génn waaye ñu daxamu ko seeni alal di ci dugal seeni publicité di ci dugal seeni njaay ba télé boobu mën a jëm kanam waaye ku ko ubbi bu la yàlla dimbaliwu da ngay mujj deltu ginnaaw ndax doo am ku la dimbali. li ma wax ci bëre boobu moom laay wax ci musique li ci nekk lépp ci ak yàqute jigéen ñi wuññi seeni awra te bëgg a jur nee na ñooy ay kilifa jigéen ñi yëkkati seeni kàddu ak góor ñu leen di dimbali ca loola ak ay kilifa fecc mi nga xam ne imaam Malik bañ ko laajee waa fecc moom noo ko gisee dane ko am bopp de du ko def waaye gis nañ ne léegi li arab di wax ida kaana rabbul bayti bi dufi dariban bu fekkee borom kër gee yor tama bi di tëgg kon waa kër gi bu ñu feccee kenn warut a wax kenn warut a wax ñu gis ne dañ leen ci ta'yid bu baax a baax te lépp luy dàqonteeg lislaam rek la ndax ba ñuy jàng Mauritanie am na yenn borom xam-xam yoo xam ne dañ daan wax ne musique mën naa dagal ndax boo demee ci xalil di ngeen gis ne booy céetal wala dara dana am yuñ la permet nga def ko mooy duf darbu al mazamir wala yu mel noonu wala benn tabala rek di yëngu nga xam ne ñoom borom xam-xam yooyu dañ daan wax ne musique day bu fekkee aalaat yi bariwul li mu wut dara mën na caa bañ a nekk waaye nga gis ne aalaat yooyu mooy benn aala bu ànd ak i kàddu te kàddu googay doon kàddu góor ñu mën koo diglu mën caa jariñu léegi nag axe bi rek ngay gis aalaat yu bari jigéen ñuy way góor ñuy feccal jigéen ñuy way ak kilifa yuy dimbali ñuy way ndax loo fi gis waykat bu jigéen boo fi gis mu avancé am na sëriñ su muy way li ci gën a bari te ñoo ñaa koy dimbali ñoo koy jox alal bokk na ci itam mooy gis nañ ne boroom xam-xam wërta noppi mukk ci lu mu war a wax gis nañ ne itam noppi li koy waral benn mooy nga saxal kiy wax la muy wax nga ne ànd nga ci wala nga ragal ne boo ko waxee dina am lu la ci fekk wala danga réere la muy wax maanaam mënoo cee wax wala adamul mu baalaat moom moo ko waral maanaam mooy sa yoon nekku ci danga naan rek sama faux comme laaluma ça ne m'intéresse pas loolu tamit yu yëpp la yoo xam ne nii gis nañ ne nga gis nañ ne sëñ Tuubaa radiyallahu anhu ci nahju andi na fa wax ne usturil ayba mastata'ta bi sumtin inna fi sumti rahatan li samuti waj'ali sumta in ayyita jawaban wa rubba qawlin jawabuhu fi sukuti gis nañ ne fii fi mu ko jëfandikoo mooy bu nit ki lottee ci wax dangaa lott ci tontu dañ laa wax loo xam ne ni amoo tontu bi nga lott ci kooku mu ne la noppil bul jéem leneen ndax da ngay feeñal sa gàcca nit ki moom man àllafa baytan aw baytay ni moom faqad arada nafsahu loolu la borom maqaama waxoon foog naa ne boo xasee ba dugg ci géew bu wax bi moom dañuy daal di càmbar li ngay wax waaye nag gannaaw duggagoo ci mën ngaa am sens comme bu fekkee lottu nga ci wax nag wala nga lottu ci tontu mën ngaa noppi mooy gën ci yow kon gis nañ ne noppi am na ci ay barab yu muy am mën nga koo def ngir yéemu ci kiy wax mën nga koo def ngir weddi kiy wax mën nga koo def ngir reetaan ko mën nga koo def ngir nàngam yooyu yëpp dana tax nit ki du noppi en tout cas lii mooy lu néew lu ñu bind indi ko participer ko ci jëf ju réy ji nga xam ne ku mën a indi dara itam tànk la ciy doon tuuti la ciy doon joo xam ne ni Al Wafa ñëw ko taxawal ndax fanweeri fan wala ñaar fan ak juróom-ñaar ndawul bis bu set ñu wax ci xam-xam loo xam ne nii amaloo ko alal joo ko mën a fayee loolu ndawul ñëpp waroon nañoo jug taxaw jàppale leen ci soññ leen ci te yombalal leen seen liggéey
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waxtaan wi am na solo ñi nga ko andee itam yaakaar naa ne mbokki taalibe yi fi nekk yépp ak ñi ñuy déglu ak ñi ñuy topp ci mboolem jumtukaay xarala yi danañ ci mën a jariñu bu baax a baax a baax. xam naa gannaaw waxtu wi li ci des bareetut dañuy jox Serigne Hamidou Lo su ko defee mu def benn taxaw seetlu bu ndaw ci lii nga xam ne moom la doon waxtaane su ko defee yaakaar naa ne am na ay laaj yu aju ci lii mu doon waxtaane su ko defee ñu jox Oustaz Mbow mu andi laaj yooyu. waaw ci waxtaan yi am na solo am na lu ñu jotoon a bind fii sax lu ñu waroon def ci ay taxletaat ak seen bi toog waaye waxtu bi moo ko mayewul kon yaakaar naa loolu moom dañ koy bàyyi dañuy tënk rek li sëñ bi wax muy lu am solo ñu xam ne daal sëñ bi conférence am bi tënk na ko ci ñaari point bu njëkk bi mooy lim fi indi ci ay aaya alquran lépp ak i ahadis nabawiya ak ci waxi boroom xam-xam yi li muy firi ci gàttal rek mooy wax gi moom mënta ñàkk ci ñi war a wax ñuy wax foofu moom loolu rek lañ ci mën a dégg ñaareel ba mooy ñi war a wax bu ñu waxee dana tax yii nga xam ne day xew te ñu war cee wax mën a saafarawu te yooyu bu saafaroo rek maslaa mi ci ñëpp lay dellu te dañuy wax naan nag al maslahal amma muqaddamatun ala al maslahal xaassa maanaam intérêt commun moom la ñu war a jiital ci intérêt personnel kon loolu lu ama am solo la leneen li ma ciy teg rek mooy day mel ni sëñ bi li mu doon wax ci ñi war a wax ak ñooy ñan ak ci lan lañ war a wax man xaddis bi tënk na ko ci ñett ñii rek mooy imma nit ki day mën a dindi yëf yi ci loxoom wala mu mën koo wax mu saafaroo wala bu ko mun mu mettit lu ko ci xolam kilifa yi ñaar yi rek a fi am Sénégal kilifa gi ñuy tudde kilifa ak aada ak kilifa gi ñuy tudde kilifa diine man jàpp naa ne ñaar ñëpp a mën a wax ñaar ñëpp a war a wax it ci liñ war a wax am na ci yoo xam ne ku ci ne war nga koo mën a saafara ci loxo boo ko mun nga saafara ko ci làmmiñ exemple laa ciy joxe Cheikh Sidil Muxtaar yàlla na fi yàgg te am na droit na Tuubaa bëggatuma fee gis nàngam wala bu fa gisee dara mu dindi ko ci loxaam loolu mën na ko waaye am na yeneen yuy xew ci réew mi yoo xam ne mënu ca lu dul wax par exemple làmb ji sëñ bi mënul ne tey kenn duuti fi bëree mënta ne parce que defewuñ ko ci dëkkam fañ koy defee tabaxu ko te ñeneen a nga fa ñu koy def ñoo xam ne ajuwuñ ci moom bal sax duñ ay jullit kon foofu mënu koo dindi ci loxoom lim man mooy na ne lii kat nii ñu koy defee yàlla bëggewu ko ne naqarlu ko ñëpp dégg ko waaye bu ca saafara desee muy dindi gi nag jàpp naan loolu état ko war a def kon loolu moom am na ci loo xam ne ci état lay dellu waaye sañ na koo naqarlu ci làmmiñam seetlu woon nañ jamono yee sax feeñal yi ñu doon feeñal ay kaamil ci làmb yi ba am ñu jógoon di ko dénoncé di ci def benn marche oustaz Alioune Sall hafizahullahu ci la bokkoon loola buñ ca gisoon kilifay diine yi ñu ay représentants yu leen fa nekkal jàpp naa ne ci lay ëpp solo lool kon foofu moom am na ci yoo xam ne wax rek lañ ca man ñoom kilifa diine yi waaye mënuñu koo dindi ci seen loxo am na ca loo xam ne état moo ko mën a dindi kon dama koy tënk foofu rek yamale ko foofu jox sëñ bi ñu jàllale question yi nga xam ne moo fi roon sëñ bi tontu ko wala waxtu bi lay jëf ñoo ngi santaat bu baax di rafetlu jotaay bi di gërëmaat sëñ bi ci waxtaan wu am solo yi di ñaan yàlla ñu fekk ko ay déwén wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh semaine bu mujj bi fas yéene nañ cee dalal Cheikh Malick Bousso àllarba bii di ñëw muy suba mu war a ànd ak ñun ci riba wa asaaruhu maanaam riba ak i jeexitalam su ko defee alxames bi oustaz Ahmad Touré moom la ñuy àndal ci zalikal kitaabu muy téereb yàlla bi su ko defee àjjuma daañu dalal Ahmad Mbacke mu war a waxtaan ak ñun ci al-aashiqul akbar su ko defee gaaw bi ñu dalal Cheikh Abdul Muhaymin Mbacke mu war a waxtaan ak ñun ci riyaabul axlaaq fi aalami siyaasa su ko defee dimanche bi muy dibeer bi ci lañuy tëj jotaay bi daañu ci dalal mu fattish Cheikh Sam Bousso
ak Cheikh Abdoul Aziz Mbacké Majalis ak yeneeni kilifa yoo xam ne daañu fi dem ñëw jàngat li nga xam ne moom la ñu waxtaane ci mboolem bis yi nga xam ne moo fi wéyoon. kon xam naa ni ñu def mooy dañuy jox Oustaz Ahmad Mbow mu andi laaj yi nga xamante ne moo aju ci li sëñ bi doon waxtaane su ko defee ñu tëj jotaay bi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ci weeru koor wi di leen balu àq di leen bal àq di leen ñaanal jàmm te koy sàkku ci yéen tey ñaan yàlla mi am jàmm te kum ko defal nga am ko yàlla na nu yàlla boole defal jàmm. Sëñ Murtada ci turu muassasatul wafa bi huquqil iman ñu ngi lay sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. mawdu bi itam liñ ci doon séentu mën nañoo wax ne am nañ ci lu ci kawe ba tax na mbokk yi teewlu nañ waxtaan wi bu baax te it képp ku ko settantal di nga ci mën a jànge lu bare bari mbokk mii nee na ginnaaw bi mu rafetloo waxtaan wi daf doon laaj mu ni mu déggee waxtaan wi ndax kon jotut kilifay diine yi maanaam ñu yokk seen diisoo ci seen biir comme lii nga wax nii yépp ndax jotut kon kilifay diine yi ñu yokk seenu diisoo ci seen biir. waaw kay jërëjëf sëriñ bi Mbow waaw loolu moom laaj la boo xam ne war naa mën a tontu boppam ndax yaakaar naa ne yaram sax yonente bi daf ñoo wax ne ñu am na cër bu koy piloté te isa saluha saluhal jasadu kull gis nañ ne l'islam li muy yaatu nga xam ne léegi ñu mat 2 milliards bu ñu ko matul benn yonente la am waaye yonente boobee dafa am ñu àndaloon ñu leen tudde ay saxaaba yooyu ci lan la ànde woon ak ñoom mooy li yàlla wax ne wa amruhum shura seen mbir diisoo la loolu tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wax léeg-léeg bu indee benn àtte léeg-léeg ñu laaj ko ne ko xalaat la wala ci sunu borom la jógee ndax bu jógee ci suñu borom moom sami'na wa ata'na rek lañ ci mën a wax waaye nag bu fekkee xalaat la nag kenn ku ne dugal ci sa baag ci teen bi génne ndox ñu xool moo tax gis ngeen ci xaswatu Badar ak Habab ibn Munzir la mu xewe woon kon kilifay diine yi lii seen rôle mooy ñoom dañoo war a coordonner doxinu société jullit ak fu ñu mën a nekk tey ji am na kilifa ga nekk ca Tiwaawoon gi nekk ci Touba ga nekk ca Njaasaan ga nekk ci feneen dafa am lu leen boole mooy njullit gi njullit googu nag népp nuñ ko mën a nose buñ ciy dox benn coow bañ a am benn wuute mën a am rek dañ caa war di dox ñoom ci seen biir buñ paree nag dox ci ñoom ak seenu njaboot dañ cee war a dox ak seenu njaboot doxaat ci ñoom ci seen biir bu ko defee bu ñu waxee rek wax bi day daal di am solo loolu moom sëriñ bi noonu rek la dem. jërëjëf tontu boobu leer na kitam dafay laaj mu ne ndax kilifay diine yi jotul nu am benn commission boo xam ni moo leen di gëstul sew-sew yi nga xamante ni mën naa jur ay yàq-yàq ci biir diine yi waaw ndax ñoom loolu ndax jotul itam ñu wut ko. waaw sëriñ bi laaj boobu boo ko xoolee dafa mel ne moog bi ko jiitu taxul ñu soree lool ndax mooy dañoo war di diisoo rek xam nga fii rek ci Sénégal ngay gis diine ji kenn ku ci nekk am loo ca yor fi ne boo demoon Maroc boo fa demoon weeru koor bu feeñee sëñoo taxaw ci télé wala rajo naan weeru koor feeñ na mukk boo koy def yoon di la jël si waaw ndax dafa am lu ñuy tuddee wasaaratul awxaaf wasaara boobu dañu dispensé ci biiram ay nit ñoo xam ne ni ñooy saytu yooyu fexe nañ ba région bu ne département bu ne am na ku leen fay teewal koo xam ne ni bu séentu weer jotee kooka la ñuy diglu bu ñoom ñëpp woowantee ba dajaloo ba joxe décision bi ne weer wi feeñ na léegi nag kiy wax ci turu gouvernement bi daal di jël télé bi taxaw wax nit ñi attewoo ci coow du bari waaye saa yoo gisee
fu benn kàddu waroon a am kàddu yu bari am fa dëppoo du fa am mukk loolu moom lu leer la kon ñoom seen rôle mooy dañoo waroon a fexe ba lépp di benn dajale njaboot gépp njaboot sa njabootu biir li ñuy wax naan bale sa ëtt ngay tàmbalee sa njabootu biir ba ñëpp dëppoo nga dem sa ki nga sosoloo la waar nga ne ko waar yu nga dañoo sosoo mais nag ma amul tracteur teewul nga bay sa waar même boo koy bayee sa machine ma am sama machine teewul nga bay sa waar même boo koy bayee sama gopp waaye tool bi benn la bu meññee ñun ñooy bokk meññeet bi ñoo koy jariñoo kon ñoom ñëpp dañoo war di coordonner di dajale seeni xalaat ba lépp mën a tegu. jërëjëf sëriñ bi ci tontu yu leer yooyu ci sa biir waxtaan dégg naa ci nga wax ba tudd lu mel ni sëriñ Moussa Ka ci way yum doon way sëriñ bi ci wolof ni sëriñ bi doon woye alayhi salaatu wasalaam ci arab moom mu doon woye sëriñ bi ci wolof loolu daa mel ni sëriñ bi indi na ci ay bayit di wax ni li tax mu di wolof li gaa yi jàngul ne man na maa woy ci arab lu dëngul lellu wax ni li tax way wii di wolof te mënoon di yaaram damaa nar gaa yi jàngul xam boromam kon sëriñ Moussa Ka way gi mu way ci wolof teewul mënoon naa woy ci arab waaye nag kii dafa woy alayhi salaatu wasalaam ci arab gi mu doon moom it mu tagg sëriñ Touba ci wolof gi mu doon noonu la ko tagg mbokk bi itam daf doon laaj mu ni yow lan mooy sa gis-gis ci koo xam ni boroom xam-xam la maanaam waroon a wax ba noppi waaye yu mel noonu yëpp bu ko gisee du ci wax loolu ban jafe-jafe lay jural askan wi. waaw loolu tamit buñ ko seetloo daanaka mooy thème bi ndax boroom xam-xam moom nëbbu xam-xamam waru ko inna alladina yaktumuuna ma anzalna min al bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu linnas gis ngeen la ci yàlla teg te mujj ga yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun jar na bu nit amee xam-xam jàngale ji ko bañ a nëbbu sa xam-xam nag day feeñ ci benn nga ber sa daara di ko jàngale wala nga jiite nit ñi di ko jëf maanaam fexe bala ñoo jëf seen la nga jëf ñu jëf ci sa jëf loolu tamit xeetu jàngalin la ndax ñi xeetu jàngalin moom dafa bari waaye nit ki nga xam ne nii xam na te lottul ci wax amul droit nëbbu la mu xam bu ko defee la aaya waxoon day dal ci kawam ndax xam nga ne yàlla moom loo doon kilifa yi doo kilifaam waaw ak koo mën a doon yàllaay sa kilifa lu mu bëgg ci yow dana ko def te li mu bëgg ci yow bu fekkee yow la mu bëgg ci yow doo ko defal mën ngaa bëgg ci moom dara lu mu la du defal sëñ bi daana wax lu bari may dégg bu ne waaw nit ñi sax dañ lay doxaleeg sa borom boo pare dox sa digg ak sa borom dañ lay doxalee ci seen borom dox sa digg ak sa borom te loolu boo ko defee doo yegg ni ngi noonu itam borom xam-xam balaa mën a jariñu ci xam-xamam mooy da caa jariñee waaye lu yem ci yow du dara waaw lu yem ci yow moom du dara asalaam. sëñ Mbay Jaxate radiallahu anhu daf koy wax ci ay abyaatam nit ñi nga gis jëruñoo waxal jëruñoo defal loo man di def yow dee ko def ngir yàlla daal loo wax waxit ñuy wax lu bon loo def defit ñuy def lu bon loo jub-jubit ñuy dëng daal loo soññ ñuy saxar mbaa sax ñu fay ku ci def bérëx saytaane jóg fay kooti daal sàmmal sa digganteeg yàlla yow lii rekk a des réccoo ko soowa koy xuli nit wéy na daal daa mel ni loolu xam naa ku ko jàngat dana dëppook sa wax ji mu xaw a dëppook moom lool te it dëppoo naag li sëñ Moussa Ka waxoon ni addina wëlbatiku naag dajaalu ñi jiitu woon a des gannaaw di yàlle egg na ci bay wax ni murit bu daan ñëw fa sëriñ ba lay jaar ziyaare waaroo fa ba tàggoog bàkkaar nun nag ku ñëw fa kër jigéen ña ngay jaar waxtaan fa riisoo fa ba yokkoog bàkkaar defe naa loolu dëppoo naag yi nga wax muy wax yu am solo yoo xamante ni kon noppi ci yenn yi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax ñi war di wax war nañ waxtu wu jot ñuy soññe baax waaye kon laaj bi ñuy mujj rek mooy ci sa biir waxtaan dama cee dégg nga wax ci lu am solo ni foofu ci Italie dafa am mbokk yi dañuy móol ay xaside yoo xamante ni duñ ko topp ba wéral ko waaye may wax ni loolu mbaa du jural nu dugal ci biir xaside yi lu ci bokkul mbaa ñu génne ci lu ci war na bokk. waaw loolu moom fi ne nii lu bët di gis la bët yi moom gis nañu ne xasaayit yu baree bari am na ay yàq ba léegi sax am na ci suñu mbokk jàngkat yi ñoo xam ne ñu ngi tàmbali di jóg di ci def dara ku ci mel ne suñu mbokk soin bu caw ca Maroc bu ngeen xoolee ñi ngi publier ci Facebook yenn bayit yoo xam ne nii dañ koo yàq muy indi ni moom la ñuy tudde al axta shaa'i'a
yàq yi nga xam ne dafa siiw xam nga lu bon léeg-léeg day siiwa ba nga defee ne mooy dëgg fekk du dara asalaam على